bismillah kon ñu fàttali ne ba tey ñu ci téere bi nga xam ne mooy muxtaarul adab ñu tolloon ci xasida bi nga xam ne mooy sanfara di xasida bu ñetteel bi ñu egsiwoon ci fi nga xam ne fi lay waxe naan wa tashrabu dana naan asaar yi samay desit alqata piccum pirintaan alkudru bi aji xuun mooy bi nga xam ne dafay mel ne lu sonru duumu taal baxdama ci ginnaaw ba nga xamee ne sarat rañaan na xaraban ngir sàkku ndox te fekk axsha waa ay bal jantam te tasalsalu danañu jooy wala nga ne danañ yëngatu picc pirintaan yooyu rek lay bëgg a misaal naan maa leen gën a gaaw te xam nga picc pirintaan dañ koy misaal ci ab gaawaay dafa gaaw lool te xam yoon mën naa naaw lu mat 20 kilomètre te bu wàññi ko fam jaaroon rek lay jaaraat du réer am nañu egg ci naan sax bu dawoon lu toll noonu itam bu wàññi ko su ko neexee fam tegoon laafu càmmoñ ba fa lay teg laafu ndeyjoor nga xam ne fi mu jaaroon rek lay jaaraat te du ko moy yàlla jox na leen xereñte gu mel noonu ñu doon picc yu gaaw itam mën a dox lu sori daal te du leen tax a réer mukk buñ wàññi ko mën a del si fiñ dëkkoon mooy misaal nag ab gaawaayam di wane ne picc pirintaan yooyu sax maa leen gën a gaaw di wane ne bu ma jëmee ci béréb ngir sàkku ndox ñu jëm fa sama des lañuy naan ndax man danaa egg ba naan ba wàññiku te ñoom duñu egsi moom la naan wata sharabu dana naan asaar yi samay desit alxata piccum pirintaan moomu alkudru bi ay joxuun baadama ci ginnaaw boo xamee ne sarat rañaan na xaraban ngir sàkku ndox axsha uha seeni baljant te tasalsalu dana jooy mooy picc yi nga xam ne booba mar nañ ba seen biir bi da ngay dégg mu yëngatu di jooy ndax mar di misaal nag léegi misaalum ni mu leen njëkki ci ndox mi ba naan ba wàññi ko naan xëmmamtu yittewoo naa wa xëmmat te ñu yittewoo ñoom picc pirintaan yooyu ñoom bokk nañu yittewoo ndox ma yittewoo naan ñoom it ñu yittewoo naan mu ne wabtadar naa njëkkante nañ wa asdalat te ñu yoor ñoom seeni laaf wa shammara te wagu min ñi tukkee fi man faaritun aji gaaw ab jéego mutamaxilun kuy aji def nànk nee na bi ma njëkkantee ñoom ndox mi ñu naaw yoor seeni laaf wuti ndox mi ma nit ma séq sa ab jéego rek nee na jot naa ndox mi te ñoom jotuñ ko lim naan wa shammara te wagu min ñi tukkee fi man faaritun aji gudd ab jéego mooy ku gaaw kooku boppam la ci jiblu te nee na man sax mutamahilun mooy aji def nànk laa mooy gaawantuwuma defuma li ma man dëgg-dëgg waaw ñoom biñ naawee wuti ndox mi bi ma nee ñaadam rek damaa daal di egsi man ci ndox mi waaw moo tax ma naan fa walaytu ma wëlbatiku anha bàyyi leen waxite moom ñoom picc pirintaan yooyu takk boo dana këpp li xoqri yi ñeel dewnde ja yu baashiruhu boobu dana jonjanteeg moom min haa ci moom ndox mi zuqoonun ay daaji sikkim wa xawsalun aku jox xawsal mooy jox mooy fii bu lekkee ci dënn bi foofu lekk gi nekk daa bëgg a wax rek ne man egsi naa ci ndox mi ba naan ba wëlbatiku mooy fa wallaytu wëlbatiku naa man anha bàyyi leen ñoom picc yi ñuy door a egsi moo tax ma ne waxee ñoom takk boo dee këppali xoqri yi ñeel dew na ji nee na bi ma wëlbatikoo ci ndox mi ñoom booba la ñuy door a dal ci peggu ndox mi seen sàll yi ak seen jox ya ñu samp ko ci ndox mi di naan moo tax man yu bashiro boobu dina joññanteeg moom min haa ci moom ndox mi zuqoonun daa ji sikkim waxaw sunun akub jox mooy ni ñuy naane rek di misaal nag nañ mën a baree ca ndox ma ak seen coowalaak yooyu naan ka an na waxaaha neka daanaka seen coow la xojjurate yi ci ñaari pegg ya mooy ci la wër ndox ma xojjurate yi mooy ci ñaari wàlli ndox ma ka an na waxaaha neka daanaka seen coow la ñoom picc ya xojjurate yi ci ñaari wàlli ndox ma waxawluhu ak la ko wër ne boo déggee coowul picc la du la nur lu dul rek ada miimun ay mbooloo nuzzalun yi di way wàcc min safril qabaayili tukkee ca way tukki giir ya giir yu bokkul yoo xam ne dañoo nekk ci tukki ba wàccandoo ci ndox di naan
nee na coow lay baree rek noonu la coowul picc li di nuru xam nga mbooloo moom bu ñu dajee ci ndox te bokk doon ay giir yu bokkut rek mel na nga ne ay pëlëki séeréer rek wolof yu bari bu ñu daje woon ci ndox kenn ku ne di njëkkante bëgg naan rek coow la day bari moo tax mu naan dafa mel ne rek adaam yi mun ay mbooloo yoo xam ne nuzulun way wàcc lañ min safril xabaayil tukkee ci way tukki giir yi tukkikat yu daje ci ndox moo tax muy misaal picc yi ni ñi dikkee ci ndox mi naan tawaa fay na dikkee nañ min shatta bàyyi ko ci béréb yu tàqalikoo ilayhi jëm si ci ndox mi fa dammahaati tàpp leen mooy boole leen rek kama damma ndik muy tàppoo azwaadal asaari mi fegi mbooloom giléem ya ni ñuy dajee ci mën xalun ab naanukaay picc yi daal liñ baree ci ndox meeg seen coow li lay misaal mu mel ne ay tukkikat yu daje ci ndox moo xam ne ay tukkikat dañ faa daje jóge ci béréb yu tàqalikoo mooy tawaa fay na dikkee nañ min shatta bàyyi ko ci béréb tàqalikoo illéexi jëm si ci ndox mi ñoom mbooloo yu bokkut yooyu di ay giir yu bokkut nag fa dammaha tàppe leen nag mooy te boole leen nag mën xal bi muy naanukaay bi moo leen dajale kama damma ndikk muy dajalee azwaadun ay fekk azwaad mooy jammu zawdu mooy ab lim ci ay giléem da tàmbalee ci benn ba juróom-ñeent te matul fukk loolu ñu tudde zawdu bu dee asaarim nag moom it mooy mbooloom ay giléem mooy loo xam ne jege na fanweer moo tax maanaam azwaadal asaarim mooy jammu saarim nee na ni nga xamee ne léeg-léeg nga dem ci mënaaxil yi muy naanukaay yi nga mën a fekk tam mbooloom ay giléem yu baree bari daje fa di naan su ko defee yenn giléem yi di bëm coow li bari nee na te noonu tam lay faral di amee ci nit ñu daje ci ndox nee na daje googu picc yi daje ci ndox mi nag neen loolu rek la lay nuru moo tax mu ne kama damma ndikk muy tàpp mooy ndikk muy boolee azwaadal asaari fegi mbooloom giléem ya mën xalun ab naanukaay yenn naanukaay moom lu baree fay ñëw léeg-léeg mbooloom ay nag daje fa wala ay giléem léeg-léeg ay nit daje fa léeg-léeg picc yi itam daje fa rek muy misaal nag picc yi nag biñu egsee bay naan nag mu ne fa abat gënnaxle na mooy fa abat te ñu gënnaxle mooy naan xasaasan ci ak gaaw su ma mara topp ñu romb mooy daal di dem ka àndaxaa ba mel ne ñoom maxa soppi ànd ak suba gi duñ la nur lu dul rek rakk mun ay gawar mujj fi leen yuwee gaaw min uxaasa te bàyyi ko ci giir gu ñu wax uxaasa ne picc yi noonu ñuy egseendoo ci ndox mi rek daal di dalandoo ñoom ñëpp këpp seeni sàll ci biir di naan nga xam ne dañuy naan bu gaaw rek siggi rek daal di fër rek dem départ ñu ne loolu it boo ko xoolee du la nuru lenn lu dul rek gawar yoo xam ne dañoo dikkal am ndox gawar mooy nit ñoo xam ne dañoo war ay fas ñëw ci ndox mu wàcc war a naan ñoom it daal di wàcc ci ndox mi naan faj seen aajo def liñ bëgg a def rek waraat seeni war waaye rek daal di dem waaw nee na picc yi loolu rek la lay nuru moo tax mu ne ka àndaha ba mel na ñoom day maxa sup yi ànd ak suba gi suba teel giñ dikk ci ndox mi def noonu ne la ñoom it duñ la nuru lu dul rek rakk bun gawar yoo xam ne mujj fi leen way gaaw lañ min uxaasa te bàyyi ko ci uxaasa tax mu jël misaal ci uxaasa nag ñoom dañ leen faral di indi misaal ci ab gaawaay ba nu suxal niñ leen di indee misaal ci mën a jam noonu la ñuy indee misaal ci uxaasa ci wàllu mën a gaaw ci gaawaay yi waaw ak man gawar ak yu mel noonu surtout man gawar boobu sax ci lañ leen gën a joxe exemple moo tax mu naan rakk bun min uxaasa te mujj filun waaw